soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu mbooleem ñuy teew ci jataay bi tàmbale ci wa njabaru Sëriñ Abdou Fari ànd ak njabootu Alxaaji Sëriñ bi nga xam ne teew nañ fi ngir bis bu mag bi nga xam ne leen ko dara jaale te muy bisu mbokk ndax Alxaaji Sëriñ moom kenn ku nekk xam na ne jaxasoo naa waa Sëriñ Abdou Fari tàmbale ci sëñ Maam Mor Ja ba ci sunu maam say Mbàkke ba ci ñu wax dëgg yàlla ñu ak bàjjan Anta Mbàkke ñun ñëpp wax dëgg yàlla ci njaboot gi lañ bokk nga xam ne am nañ mbégte bu baax a baax ci teew ci bis bii ngir daraja gi ñu ko dara jaale si Alxaaji Sëriñ Ja ànd ak sëñ Maamun Jëm yi nga xam ne maanaam mooy mag ci sët yi waaw di wax na rek maanaam jokk mbokk moom suñu borom da koo digle rafetal ci diggante ay mbokk moom suñu borom da koo digle fa taqullaha wa aslihu saata baynikum ginnaaw bu ngeen ragalee yàlla day leen rafetal ak mbokk seen diggante loolu am solo la te lii bokk na ci li nga xam ne day dundal ak mbokk mooy fàttali li nga xam ne moom la fi bàyyi woon ak maa ngi bàyyi woon muy garab goo xam ne daa aaje am ndox ñu di ko suuxat te loolu mooy ak bokk ñu koy dundal kon loolu lu am solo la di wax ne wax ji bàyyi asmor wax ji rek doy na sëkk mooy mbooleem loo nga xam ne koo xam ne bokk nga ci kër gi rek amoon nga yéene teew ci bis bi ndax moom bu teewee rek mel na teewal na ñëpp ndax wax dëgg yàlla mi ngi dundal mbokk gi ak bàyyi affaire mi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla di leen xamal ne li ngeen ñu defal nii maanaam lu rëy la ci ñun waaw te ñu ngi leen di ñaanal lu ngeen ci bëgg ci lu baax rek yàlla na ko suñu borom jotalal ci barke alxuraanu karim di waxoon ne Alxaaji Sëriñ moom ñun ñi nga xam ne mooy suñu maam wax dëgg yàlla ñu sant yàlla bu baax a baax ci maam gi yàlla dogal muy suñu maam ndax am nañ maam joo xam ne fuñ toog rek sañ nañ koo maamu waaw foo dem rek ci Touba rek foo dem rek ci Murid gi rek boo ne Alxaaji Sëriñ ñu xam ko di tàmbale Sëriñ Saaliw am suñu waay boobu benn bi Sëriñ Saaliw sëñ Maamun mu yóbbu ma Sëriñ Saaliw mu may ñaanal waaye ba mu ne ko kii sërëf Alxaaji Sëriñ Jalla Sëriñ Saaliw daa bàyyi lu doon def lépp daal di xëy na amul jot wax waaye jël na loxoom dóor teg ko sama loxo sama mbagg ñetti yoon di fàttali couleur yi nga xam ne amoon na ko Alxaaji Sëriñ Ja sëñ Muntaxa it fan yi ci ginnaaw dong demoon naa fa di ko siyaare moom it am addi ju ma fa doon yóbbu waaye moom it na sëñ Saaliw defoon noonu la defaat daal di Alxaaji Sëriñ Ja moom xam naa ko bu baax a baax waaw kon mel na ne kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci maam yu baax yi ñu defal ba tey maanaam njaboot gi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoom ñëpp topp fa nga xam ne fa la seen i baay jaaroon ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax te xam ne lii daal wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte bu baax a baax yàlla suñu borom yàggal seen taxawaay te guddal seen i fan ci barke alxuraan karim. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.